bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. bokki taalibe yi ñoo ngi nuyoo ko siyaar bu baax di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi di weeru ramadan wi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfeex man ko cee jaamu na mu gëne ak na mu ko gënale te mu nangul lépp ci ak mbaaxam. gannaaw loolu it ni ko ñëpp xame rek ni ñu ko baaxoo di defee at mu jot ci weeru ramadan wi ci bis bu ne nuy fàttalante ak yéen lenn ci waxi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam ngir nu man cee bokk jariñu ak lu mu néew néew ak ngir dabu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yàlla na yàlla nëtëxal taaral koo xam ne daa jot ci samay wax wattu ko sàmm ko bu baax te jottale ko na mu ko dégge na mu ko jotee. noonu ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex nu man koo defee na mu gëne te lépp rek di njariñ. nanga koy ñaan yi mu defal ñu tawfeexu lu ñu ci xamee rek ñu man koo jëfe. yàlla defal nañu léegi moom tawfeexul xam yomb lool nga xam ne kenn ku ne mu xam la ko war xam yoon moom war a jaar fu mu toll rek day yomb lool waaye tege ca daal awe ca di jëfe moom moo jafe lool. xam naa ne suñu borom kon defal ñu tawfeexul mën a jëfe li ñu xam ak teg ñu ca yoon wa mu gërëm ak yoon wa mu taamu. kon alxadis al awal xadis bi moo doon xadis bu njëkk bi. xan abdillah ibni omar qaala wax na aqbala dëgmal na ale naa ci nun rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala tam wax yaa ma'shar al muhajirin yéen mbooloom way gàddaay ñi xam suñ juróom ida bu tuliitum ndéem nattoof na leen bihin na ci ñoom wa a'uudu maa ngi muslu billahi ci yàlla an tudrikuhunna ci ngeen jot leen lam tadhar du feeñ alfaaxishatu aw ñaawteef fi xawmin ci aw nit xat mukk xataa yu'linu ba te ñu feeñal bihaa ci ñoom illa fasha ndare mu siiw fiihim ci ñoom ak taawuna mbas wal aw jaax ak ay metit allati yoo xam ne lam takun nekkutoon madal di wéy fi aslaafihim ci seen dawal moo ñu leen jiitu alladina ña nga xam ne madaw wéyoon nañu walam yanqusoo te bu ñu wàññi al mikyaala natt ga wal mizaana ak peese ba illa uxidu ndara jàppeef leen bis sinina ci bekkoor wa shiddatil mu'una ak tarub dund wa jawri sultaani ak jenguk kilifay àdduna ya alayhim ci seen kaw walam yamna'u te duñu tere zakata amwalihim azakay seeni alal illa muni'u ndare tereef leen wala ndare xàññeef leen alqatar ab taw mina sama ci asamaan te walaw lal bahaim budul ko nag bàyyima yi lam yum taroo deefu leen tawal walam yanqudu duñu firi ahdallahi kollere yàlla wa ahda rasulihi ak kollere yonenteem bi illaa sallata ndara mu xiirtal allahu yàlla alayhim ci seen kaw xaduwan ab noon min gayrihim xaduwan ay noon min gayrihim ñu bokkut ci ñoom fa axadu te ñu jël baadama lenn la nga xam ne fii aydihim nekk na ci seeni loxo wa ma lam taxkum li fekk attewut a'immatuhum seeni njiit bi kitaabillahi ci téere yàlla bi wa yataxayyaroo te ñu tànne mimma ci la nga xam ne anzala
wàcc na ko allahu yàlla illaa jàngala ndara mu def allahu yàlla ba sahum seenu ay baynahum seen biir. xadis bi xadis bu màgg la, xadis bu mat a jàpp la. ñu koy firi di ko sharxu sax dañuy wax ne daa bokk ci kiimtaan yonente bi, maanaam te wut am na ay shawahid sax ci alxuraan. daa mel ne moom day feddali rek, am na yenn ci laay alxuraan yi muy feddali ak di ko saxal ak di ko firi, waaye la ci kiimtaane mooy na ko yonente bi waxee woon rek lépp dañoo dem ba gis lépp am. moo tax ñuy wax ne bokk na ci yi nga xam ne yonente bi da koo xibaaroon te lépp yegg ci. maanaam xadis bi nag mooy Ibnu Umar mooy nettali ne yonente bi dañoo mas a wut si daan ne yéen muhaajiroon yi mooy ñu gàddaay woon Makka ànd ak yonente bi dem Madina. da leen tudd foofu rek waaye jullit ñëpp ñooy dugg ci xadis bi, ñëpp rek lay waxal. daan ne am na juróom yoo xam ne day bu leen ko yàlla nattoo du baax, maa ngi leen di musul ci yàlla bu ngeen ko fekke. ba njëkk mooy aw nit suñu nekkee di def aw ñaawteef di ko fesal di ko feeñal nëbbuñ ci dara, nga xam ne day mujj day mel ne nañuy fesale ñaawteef dañuy mel ne rek kuy def lu baax ndax duñ ci dàq dara. loolu dañ ne nit ñi koy def suñu borom dana leen mbugal, nattu leen. nam leen mbugale mooy day feeñal ci seen biir ay mbas ak ay feebar yoo xam ne yu metti lay doon, yoo xam ne nag ñi leen jiitu woon xamuñu ko woon, daawuñ ko gis. nga xam ne daal suñu borom moo koy wàcce di leen ko mbugale, waaye ñi leen jiitu woon moo xamuñu woon yooyu tawat. yooyu ñuy charu xadis bi sax danañu tudd yenn ci ay feebar yoo xam ne yu metti lay doon, yu xew yoo xam ne xañ na jamono yu jiitu woon baa ñu njëkk ña daw leen dal, xamuñ ko woon, dawuñ ko gis. boobu mooy benn bi. ñaareel bi mooy suñu borom xam nga dañu jàng ci alxuraan ba tàyyi wala tanqusul mikyaala wal mizaan ak waylu lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun ida kaaluhum aw wasanuhum yuxsiruun. suñu borom di tere ñi nga xam ne dañuy jaay di nattal nit ñi baa ñu leen di peeseel, di leen ca nax, di leen ca war, di ko manquil. loolu la yonente bi ñaarale ne nit ñi koy def mooy nit ñoo xam ne ña nekk seen biir di jaay dañuy naxe rek, dañuy peeseel nit ña baa ñu leen cay nattal du mat, dañ leen cay nax. nit ñi koy def de suñu borom dana leen mbugale bekkoor la leen di teg ak dund bu jafe, wa shiddatul mu'na am na ñu koy firee dund bu cher boo xam ne lépp day mujj daal di cher, daal di yokk ba kenn du ko mën a jëndati daanaka, baa ñu bare duñ ko mën a amati. nga xam ne day mujj nit ki la muy soxla ci ak dundam da koy jafe lool. ak it wa jawri sultaani alayhim, ña suñ borom def nag muy seen kilifa àdduna jiite leen, dañuy jàng ci seen kaw di jëflante ñoom jëflante bu métti duñ leen yërëm mukk. boobu mooy ñaareel bi. ba ñetteel mooy nee na aw nit day bu ñu dem ba lànk nangootuñoo génne asaka ji yàlla farataal ci ñoom, ñu bañ nanguñ ko génne. loolu day nit ñi ko def sunu borom dana leen mbugale, téye ab tawam, du leen nangoo tawalat, du nangoo wàcc ñu ab taw. wala bu demee dem bay taw day mere nit ñi ba nit ñi du tax muy taw, bàyyi may rek ñooy tax muy taw. bàyyi may lay seet door a wàcc ab taw. wala loolu bahaim lam yum taroo, nga xam ne day mujj daal suñu borom du leen di mere ba bàyyi may rek lay seet door a wàcc ab tawam. waaye bu doon nit ña dong du doon ñoom dong du wàcc taw ba, ndax na mu leen di mere ci ñàkk génne asaka ji. waaye mën na leen ko mbugale neneen, mooy wàcc ab tawam ba noppi njariñ lay génne ca meññan ma mu néew lool.
danañ koy gis. bu ñeenteelu mooy aw nit suñu demee dem bay firi kóllëre yàlla yonent bi di bokkaale yàlla di def ay mooy yu baree bari kóllëre ya ñu seq ak seen digg nit ñi te fas ko ci yàlla yi di ko kóllëre duñ ko sàmmati. loolu dañu ko def suñu borom day xiirtal ci seen kaw ay noon ñoo xam ne bokkuñ ci ñoom, maanaam duñu ay jullit. fale yu jóge ñëw lañ yoroon a ko si néew ci seeni loxo ci alal ba ci suuf ñu foqati ko ci ñoom, jële ko ci ñoom. fa axadu ba'da ma fi aydihim. te noonu ñooñu kat duñu bokk ca jullit ña, feneen rek lay jóge daal di ñëw songu leen nag di jël lañ yor seeni loxo ak di nangul seeni suuf. boobu mooy ñeent. ba mujj nag mooy juróomeel mooy nee na seen njiit ñi leen jiite su fekkee àtteetuñ ci alxuraan ji yàlla wàcc daal àtte ci àtte bu leer, su fekkee nangutuñ koo tànn jiital ko di ci àtte woo suñu borom daa leen mbugal. te la mu leen mbugale mooy day def seen ay mu nekk seen biir, maanaam ñoom seen biir ñooy juyoo bu méttee métti. laa ja'alallahu ba'sahum baynahum mooy dañuy juyoo ci seen biir di xuloo ka xeex aka ŋaayoo, duñu déggoo benn yoon, nga xam ñoom seen biir ñooy mujj léegi di jàppante. kon hadis bi foofu la yam. loolu mooy juróom yi. laaye yi ñu doon wax ne mooy ay shawaahidam ci alxuraan ñoom lay tekki rek di ko dëgëral. mooy bokk na ci laaye awalama asaabatkum musiba qad asabtum mislayha qultum anna hada qul huwa min indi anfusikum. ak laaye wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum. laaye zahara alfasad fi lbarri walbahr bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. mais zahara alfasad yaani almasaib walkawaris. loolu yëpp suñu borom day leeral, day wax rek ne musiba yu leen dal rek ci ay musiba da ngeen xam bu baax ne moom saw seeni bàkkaar rek moo ko waral. hadis bi kon loolu lay tënk rek mooy ñeme yàlla lool di ko mooy gu baree bari juyoog ay ndigalam di song ay tereem di ko def day waral suñu borom daal di gaawe am mbugalam, gaawe ay musiba yoo xam ne da koy teg nit ñi. man naa bañ a doon ñëpp sax ñoo jeng ba ñëppay mooy yàlla ba ñëpp a dënk, waaye suñu borom moom di ko ku baax ki waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw nit de bu ñu jubadee lool ba yey yàlla wàcc ci ñoom mbugal ñëpp rek lay matale, du bàyyi kenn. ñi nekk seen biir du ñu baax sax mbugal ma di leen teggi. boo liggéey nag bu yàlla dekkilee ñëpp foofu la ñuy xoolee kenn ku ne la mu nekke woon ak la doonoon yéeneem, waaye mbugal muy wàcc moom ñëpp rek lay daj kapp. xadis bi loolu ko tënk. ba njëkk mooy aw nit suñuy baril aw ñaawteef te laquñ ci dara di ko ñéeméeral di ko def, suñu borom dana wàcc ci ñoom ay feebar métti yoo xam ne ñeneen jiitu woon xamuñu ko woon, daw leen dal amutoon sax booba. ñaareel mooy ñay jaay su fekkee la ñuy nattal nit ñi ak di leen ko peeseel dañ leen cee nax di leen war, ñooñu yàlla da leen ni bugal nam leen bugale mooy def ci ñoom bekkoor leen wàcceem ak dund bu cher, dund bu jafe. ñi leen jiite war leen a jàppale dañuy jeng ci seen kaw nag di leen jëflante ñoom jëflante bu metti it. ñetteel ba mooy asaka ji yàlla farataal nit ñi suñu dem ba duñ ko nangoo génne, suñu borom daa leen bugal. mu leen di mbugale mooy ab tawam lay téye du nangoo tawati, ba buy taw nit ñi moom du tax ndax yeyootuñ ko, bàyyi may rek lay seet mooy tax muy taw. ñeenteel mooy su fekkee sàmmatuñu kóllëre di fecc kóllëre gi ñu kóllërante yàlla ak yonente bi, suñu borom day xiirtal seen kaw ay noon yoo xam ne duñu ay jullit bokkuñ ca ñoom. ñu ñëw nag di jël lañu yore ko si néew ci seen loxo, seen alal ak seen suuf ak
lañu yor dal ba ci mujj mooy ñu leen jiite su fekkee atte woowuñ alxuraan la yàlla wàcce daal ci alxuraan muy atte bu leer ñu ko bàyyi fële nangootuñ ko attee suñu borom da leen bugal da leen bugale mooy day def ñu amul juuyoo lool di xeex ak ñaayoo dëngonte lool